asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm ci seen chaîne Yada High Tech tey dafa am benn application bu ma leen bëggoon a présenter day dem ci Windows 7 Windows 8 Windows 10 Windows 11 dafa lay permettre ngay afficher sa batterie pourcentage bi ci barre des tâches bi boo ko bëggee da ngay dem ci Google nga bind batterie bar noonu tudd batterie bar la tudd boo ko bindee Google da ngay gis première site bi mu la afficher boobu ngay cliquer. soo cliquer da ngay gis yóbbu la ci page d'accueil site bi parce que batterie nii lay affiché woo si ordinateur man nag sama ordinateur bii nii amul batterie ordinateur bi ma nekk di utiliser amul batterie moo tax gisu leen pourcentage bi léegi nañ ko installé ma woon leen nii la su paree nii lay mel comme nii si wetu volume bi la batterie bi di affiché benn batterie bu mag lay affiché nii ma wàññi zoom bi ñu xool ñu wàcc si suuf si fi ñu koy télécharger. soo ko bëggee télécharger dañ lay indil ñaari version benn bi c'est gratuit benn bi dañ koy jaay léegi man bu gratuit bi laa jël mooy basique bi boobu laay télécharger boo ko lancé après ce logiciel de téléchargement gisoo taille bi sax bariwul c'est je pense 6 mégaoctets bariwul nga def démarrer léegi jeex na téléchargement bi jeex na nga def ouvrir soo defee ouvrir nga cliquer sur suivant pour installer ko. boo dee installé nag dafa am bu fekkee ni Windows 10 7 8 yooyu noonu la nii nga koy bàyyi quoi mais bu dee Windows 11 tu es obligé nga coché fii nii parce que su dee Windows 11 soo coché wul fii du dem léegi machine bii nii Windows 10 la léegi damay dindi ma bàyyi ko ni mu meloon léegi ma def fii rek laay coché ma def suivant après nga defaat installé soo defee installé jeex na. voilà léegi bu fekkente ni affiché wul mën nga dem cliquer bouton droit ci suufu barre des tâches bi nga dem fi ñu def barre d'outils mais normalement war na ñëw automatiquement xam naa dafa xaw a tardé mais dina ñëw fii nii nga koy chercher bu fekkente ni affiché wul ci barre d'outils ngay dem léegi baal ma xool ndax ñëw na voilà ñëw na moo nekk nii man 0% la ma affiché parce que nee naa leen ordinateur bi amul batterie mais bu dee ordinateur bu am batterie la da lay afficher le pourcentage soo cliquer benn yoon mu afficher la heure bi ñaata moo ci des loolu la alors que bu fekkee ni par défaut bi wàccaaleeg ordinateur bi boobu dafa tuuti quoi dafa ndaw léegi baal ma dem Google ma woon leen benn image comme bii nii lay mel su paree yéen boo leen ko installé nii lay mel ñu def fii comme 2h46 léegi vidéo bi jeex na ma jox leen daje ba suba incha allah bu fekkente ni contenu bi neex na la maa ngi lay ñaan nga abonné nga cliquer ci digg bi sama photo profil te nga seetaan yeneen ñaari vidéo yi mu la bàyyil nii ba suba incha allah.